di séeréer jam jam waaw kon dañuy wax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim gannaaw bañ sante yàlla di julli si yonent bi di ñaanal suñu ñaari waajur di ñaanal kilifa diine yi nekk ci dëkk bi yëpp di ñaanal ñëpp di bëggee ñëpp aussi di ñëw nag ci loo xam ne maanaam mooy mën naa wax ne mooy actualité bi instant yi daal di li nga xamante ne moo xew fële ca Ndakaaru Njaay ca fi ñuy wax aselem mu nekk loo xamante ne aussi vraiment nekk na lu metti lool lu tiis lool doy na waar trop ñuy ñaanal ki nga xamante ne moo dem yàlla xare ko aljana ñu gën a kawe ci aljana yi ñi ñu toogal nii yëpp mën naa wax ne ay baayu Fallou lañ ñi ay magu Fallou ñi ay rakk Fallou ki nga xamante ne mooy Mbaye Sène nag mën naa wax ne magu Fallou la quoi Mbaye ñu ngi lay ñaanal jàmm aussi di la bëggee bu baax a baax di la wax maanaam di la introsé ci loo xam ne moom doy na waar trop naqari naa kii daal mais ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di la laaj mbir mi noo ko gisee. waaw asalaamaaleykum gars yi ginnaaw bi ma sant yàlla rek di leen nuyu di nuyu gars yëpp avec moom wax dëgg fa yàlla naqari na wax sax ndax wax dëgg man su ma ci wax sama xol day tooy billaahi avec ni mu demee moo tax waa ndax ki dem sama rakk la sama doom la ci benn côté wax dëgg fa yàlla ñu ci am naqar ak tiis di ko jaale ñëpp nag ndax affaire bi moom kenn ku nekk mën nga koo jaale sa bopp affaire gu métti la ku ko dégg rek neexu la billaahi ñu ñaan nag ki nga xam ne moo def jëf ji yoon teg ko loxo da wax dëgg police Sénégal xarañte boo xam ne yaakaar naa balaa muy génn Ndakaaru incha allah dinañ ko teg loxo loolu la ñuy ñaan ki dem nag ñu ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam instant yi ay ñaan rek la dese waaw ñu koy ñaanal suñu jëm gën a suñu jóge suuf oyof ci kawam waaw nekk nag affaire yoo xam ne métti na lool mais ñu mun xam ne yàlla moom bu soxlaa ñëppay ñàkk te comme yàlla moom mayewul day aale moom dafa jël lim moom rek waaw ñu koy gërëm ci loolu. mooy ñu ngi lay jaajëfal bu baax dinañ ñaanal aussi jàmm di la wax ne doy na waar métti na lool mais ñun ñëpp a ko bokk ndax mën naa wax ne man mii di wax sax baayam la kon affaire bi mën naa wax ne ci ñun ñëpp la dal ñu koy ñaanal aussi fam jëm rek gënal ko fi mu jógee suuf oyof ci kaw vraiment affaire bi doy na waar lool ñu lay laaj aussi maanaam mbir mi bi mu xewee nan ngeen ko doxalee daal. waaw affaire bi bu mu xewee man sax mën naa ne tuuti sax man ma fekkee affaire bi ndax man damaa jógee ASM rek ñëw dem Sandaga ñu woo ma wax ma ko bi ma ko yëgee tamit man bokk naa ci ñi ko njëkk a yëg ndax dama ko yëg rek taal sama moto dem fekk leen hôpital Fann bi moo demee quelques nit rek laa fekk boobu porte bi mu nekk sax boobu tëjeguñ ko te foofu moom jour boobu doyoon na waar lool ndax naqari woon naa taxaw ndax booy bu ñëwee foofu yëg affaire yi lay dafa métti woon ndax booy yi nekkoon foofu xam nga di yëngal affaire yooyu noonu affaire yi métti lool ku ko dégg daal naqar lu ko wax billaahi gars yi nag nekk ay jàmbaar taxawu ko taxawaayu jullit taxawu ko taxawaayu lislaam billaahi waaw affaire yi daal moom métti na daal ci xol billaahi mooy loolu li nga wax noonu dëgg la man sax mën naa la cee seede ndax keroog bi affaire bi xewee ay 21h 22h fekk ngeen ma wokkaam fi ñuy wax cité avion ci terrain bi fekk ngeen ma foofu ngeen ànd ak ay nit ñu bëri di wër booy bi nga xamante ne moo jëf-jëf ji justement ngeen tombé ki nga xamante ne dañoo wax ne maanaam xaritu booy bi la ma ngeen téye ko foofu bi ngeen téye booy bi lu mu wax ak yéen loolu laa bëgg a xam. waaw booy bi biñ ko teewee dafa am benn booy bu ñu njëkk a teye na ko il faut nga woon ñu seen chef ndax ñoom nee na dañu am seen jàng waaw léegi buñ ko woowee moom jàpp ko moom bu yóbbu ñu ci booy bi léegi bu ñu jàppee booy bi ba mu ne mook kooku am nañ ay fan yoo xam ne ñoom ñaar tujjanti wuñ sax ndax ñoom dañoo am problème seen biir léegi moom mu demaat ba ci biir ne kooku dem laa ko gëj a gis xam nga dafa nekk ñaari wax foofu
mu ne fekk na ko Castor muy nelaw ñu ne ko nag il faut que nga ñëw ànd ak ñun woon ñu ko mais xam nga rek dañoo àndoon ak ay mag te ñun mën nañoo xëy ak ñoom loolu moo taxoon ñu bàyyi ko mais xam nga booy bi ñu demee ba bàyyi ko ci guddi gi dégg naa booy bi dafa gàddu saakam daw waaw instant yi nag lépp rek dañ koy yëkkati waa rek bàyyi ko ci loxo police moom mu def li ci war instant yi ñun dañoo wër ba sonn te ñun wër koo xam ne amul piche amul carte d'identité dafa naqare wër Ndakaaru ak ñu Ndakaaru mel déggoon nañ ko nag biir piste wa dafa yaatu dafa bëri ay ñax kenn mënu ko faa gis waaw instant yi daal yoon daal moo ci des def li nga xam ne mooy liggéeyam teg ko loxo ak ki dem moom demoon ba pare ñaan rek moo ci des te daal instant yi moom moo nekk actualité moom rek lañ war a xool pour ñu fexe ba jàpp ko waaw. kon ñuy wax ne yàlla mi nga xam ne moom lépp yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñëpp aussi ñu koy ñaan rek yàlla niital ñu ko ñu gis ko loolu rek la ñuy ñaan yàlla suñu borom ndax doy na waar trop métti na aussi métti na ci ñun ñëpp bilaay mais nag ñu koy ñaanal aussi moom tamit booy bi yàlla xare ko aljana bi gën a kawe ci aljana yi parce que li nga wax ni moom doy naa ci seede man keroog bi ngeen ñëwee Wakaam foofu ngeen ma fekk bi ngeen ñibbee noonu defe naa am na ku ma ci woo sax ne leen booy bi ngeen jàppoon fii mooy booy bi ngeen wax ne mooy xaritu sawaay waaw fii la ma romb léegi yéeg ci moto di dem te ba mu yéegee ci moto defe naa ci lendemain bi ba mu xëyee gisaatuma booy bi foofu loolu moom man mën naa ko seede man mi mu leer ma ne kii moom xam naa bu taxul ci affaire bi tamit maanaam mën naa wax ne daal xaw naa tiit daal li tax mu gàddu saakam daw moom loolu moom doy na waar del man daal sama xel xaw na cee ñaaw njort daal ñuy ñaanal ñëpp aussi jàmm mbay affaire bi métti na trop say kaddu yi nga xam ne say kaddu yu mujj loo ciy wax sama kaddu yu mujj xanaa sant ak gërëm rek avec moom wax dëgg fa yàlla buñ fanaanoon fii di wax sax du jeex avec moom dafa wax boppam ba pare mais nag xanaa ñu ñaanal rek ki nga xam ne moo dem ñu koy ñaanal rek ndax avec moom boo gisee ki dem xam ne yàlla defal na ko xewal ndax dem bi ñuy dem Touba ndax man bokkoon naa ci convent bi dem Touba dem bi ñuy dem Touba def nañ 7 oto lañ defoon dañoo lii woon car ak ñetti oto yu ndaw mooy oto yi def 14 personnes ak oto yu ndaw yi nga xam ne dañuy def car même man mi bi may dem boo dugg Touba oto bi ma duggoon dafa paan yàlla moom moo waxoon ne man du ma fekkee rob bi waaw mais nag gars yi wax dëgg fa yàlla taxawu nañ ko taxaw waaye bu rafet waaw gars yi dajale nañ fa xaalis bu bëri ndax liñ fa dajale dëgg naa ëpp na ay 600 000 sax di dem gars yi sant yi wax dëgg fa yàlla def nañ seen kéemtalaay kattan daal di ñaanal daal ki dem yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe waaw loolu leer na mbay loolu leer na loolu moom leer na Pape aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di bëggee Batal TV aussi Pape kon dañuy jox bàyyi ñu jox ki nga xamante ne mooy Assane Diouf ñu sànni ci ay kaddu yu ci yoon rek ci mu rek jox am di